jaamu jaama ngay way boromam. jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam. gañu jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam. jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam. jaamu jaama ngay way boromam. jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam. gañu jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam. asalaamaaleykum Abdou Aziz Diop ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara ñi am mbégte tey gannaaw bi ñu nekkee fii nga xamante ni si biir jumaay Grand Serigne de Dakar ñu bëggoon rek nga wax ñu tey yow sa teewaay gi ak tamit ci pas-pas bi nga xamante ne moom nga nekkee fii ci biir jumaa ji. waaleykum salaam wa rahmatullah soxna Fanta ñi ngi leen di nuyu di leen di ziara di leen di jaajëfal ñëpp yéen ñëpp fii teew ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay képp koo xam ne si ne teew nga si bis bi si jumaa ji ñu ngi lay nuyu di la ziara coono bi nga ci am te coono bànneex la tànk yooyu nga ca pëndal yal na la ko yàlla fay di leen ñaanal bu baax a baax a baax incha allah jumaa ji nag woote bi yoonu yàlla la. waaw yoonu yàlla la parce que imaam la ñu àndal li ñu ci gis suñu yëg-yëg mooy ak suñu pas-pas mooy amul lenn loo xam ne si ne danañ ko ci desal ci bis bi ndax dañoo ñëw ànd ak imaam muy suñu xarit di suñu papa di suñu imaam ñu koy topp nag lum ñu woo suba ba ngoon ci loola la ñu nekk te ci li nga xam ne si ne moom la ñu woo muy li ñuy jéem a taxawal muy jumaay Tiwaawan jooju ñuy jéem a taxawal Cheikh Al Hadji Malick te yeyoo na ko kon loolu la ñu woo te loolu tamit lu rafet la képp ku yor xol bu rafet xol bu laab nga gis imaam woote loolu lu rafet la te loolu lu yonent bi bëgg la lu Cheikh El Hadji Malick tamit luy seddal xolam la te luy seddal xolu njabootam la loolu mooy li nga xam ne si ne moom moo ñu tasee fii ci bis bi ci Grande Mosquée. waaw ñu gis ne fan yi bu yàggul jouru Korité gannaaw bu mu yëkkatee ndigal bi nga xamante ne képp koo xamante ne kuy ñëw fi rek ci jumaam bi na nga indi sa 1000 francs ñu gis ni wax gi fi ñu ko yóbbu te yàgg na dégg naa yàgg na gannaaw bi ñu tàmbalee liggéey bi jumaay Seydi Hadji Malick rabiyallahu taala anhu ndax ajjuma bu nekk dina am loo xamante ne moom lay dem di verser ji léegi ba tax na gis nañ ni ci biir jouru Korité bi mu lancé loolu ni ñuy jëlee wax gi jëmale ko fi nga xamante ne mooy safaan nga yow tey ji ne nan nga gisee taxawaay boobu tey. waaw soxna Fanta loolu niñ ko gisee mooy li ma la wax sànq ne la boroom xol bu rafet boroom xol bu laab bu ne boo gisee li imaam woote yow sa xol war na ko mën a nangu sa xol bu rafet war na ko mën a nangu ndaxte 1000 francs yooyu imaam laaj boo xoolee 1000 francs yooyu noonu tuuti na ci gis ci nit ki koy joxe waaye lu rëy la ci yàlla. bu ñu laajee 1000 francs da nga ne lii tuuti na waaye lu rëy la sa yàlla ndaxte tamit dafa am lu yàlla wax masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah ka masalil habbati ambatat sab'a ba aaya ba mu ne yow lu baax li nga xam ne si ne yaa ngi koy def mi ngi mel ne nga jël benn pepp ji ko ci suuf pepp boobu sax def juróom-ñaari meññet yooyu bu nekk meññet téeméeri pepp mu ne 1000 francs yooyu nag noonu la mel fa yàlla donte nag tuuti na ci gis nit moom la ñu joxe kon imaam li mu woote damay ragal ne képp ku koy contour wala képp koo xam ne si ne yaa ngi si am xel ñaar damay ragal ne kooku sa xol des naa gëm yàlla parce que yoonu yàlla luñ ciy woote lu nekk yaakaar naa ne lu baax la kon lépp lu ñuy woote imaam li mu woote ñun dañ cee d'accord ànd si ak moom parce que bu woote woon loo xam ne si ne leer ndaxte Sidina Cheikh waxoon na ko lépp bu ngeen demee ba jamono ngeen gis sama wax ak alxuraan méngoowul sharia bàyyi leen ko fa ngeen topp alxuraan kon imaam si lim ñu woo dañoo xam ne lii yonent bi bëgg na ko Cheikh Al Hadji Malick xolam dana ci sedd
ak njabootam seen xol dana ci sedd te amuñu ku dul maam Seydi Hadji Malick kon imaam bu ñu woowee ci lii dana siy dem ba jeex keneen ku nag ku jël yoonu safaan nag ñun loolu suñu yoon nekku ci mais ñun moom li ñu gis ak li nga xam ne moom la ñu topp mooy ndigalal imaam te moom la ñu am te suñu imaam yi ñoom la ñu am suñu sëriñ yi moom la ñu am bul leen fi bàyyee fu ñuy jàpp kon imaam li mu woote man dama ci ànd ak moom keneen ak keneen dafay ànd ak moom te tey boo ñëwee si jumaa ji nga gis mbooloo mi fi nekk nga xam ne si ne nit ñi yoonu yàlla rek moo leen jaar. waaw mbokku jullit yi mbokku taalibe yi gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Seydou Nourou ñu ngi lay nuyu bu baax di am mbégte bu baax a baax gannaaw ba nga xamante ne ñëw nañu wuy si joxe li nga xamante ne mooy sunu addiya tey jii ni ñu bëggoon rek nga indil ñu li nga xamante ne moom nga fi jëlee tey ci loo xamante ne ci mbégte Seydou Nourou. waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi leen nuyu di nuyu waa Kabir TV yëpp di kontaan lool daje ak yéen fii comme ni ñuy daje ak yéen tout le temps ci xew-xewu këru diine rawatina lu ñeel Tiwaawoon tey moom bégg nañu lool kontaan nañu lool ba foo ñu ko natt rek xamuñu fu mu yem. parce que élan de solidarité bi élan bi nga xamante ne tey jeunesse tidiane yi jógee nañ ko ngir ñëw soutenir suñu imam ratib ci lépp loo xamante ne ay attaques yoo xamante ne yu ñaaw la wala yoo xamante ne lépp politique rek moo ko ñeel donc ñun tey comme j'ai dit taxaw nañ nekk ay garde-fou bu dul imam ak keneen ku mu mënti doon keneen kuñ fi laalate di leen taxaw sa kanam waaye nag di leen remercier ci laal bi ñu ko laal. parce que tey tax na ba tey ñu dajale xam naa ne tey lu mu néew on va aller vers les 10 millions ak lu teg. loo xam ne dañ ko dajale ci moyen d'une semaine jëmale ko ci liggéey grande mosquée bu Tivaouane kon sant yàlla waaye nag je pense que lii dafa war a nekk signal bu fort dafa war a wane que ne ñun jeunesse tijane yi dañoo gën a war a mën a booloo gën a xamante nekk benn say parce que nag dafa am yoo xamante ne ndaw a koy lijjanti te lu mel nii tamit ndaw rek moo ko mën a lijjanti tey wane nañ ne ndaw yi ñoo koy lijjanti tey gis nga ci réseaux sociaux yi képp koo xamante da nga jógoon di attaquer imam dellu nga ginnaaw parce que politiciens yi ñoom dara ñoru leen loolu seen politique mën nañoo politique seen politique nag ñun ñu génn ñu ci bañ set te suñu mag ñu baax yi ñu am nañ leen bàyyi tout tranquillement te it grande mosquée gii ñu nekk tey symbole la ci li nga xamante ne mooy Tijaniya parce que xam nañ histoire grande mosquée xam nañ maam Abdou Aziz Dabakh Mali mi nga xamante ne moo fi jiite woon saa yu waa Maroc ñëwee gis nañ waa Tivaouane la ñuy woo donc loolu sant yàlla la mais nag comme j'ai dit encore une fois li ci gën a am solo liñ ci gën a tirer leçon rek mooy ñun la jeunesse tijane gën a booloo gën a jëmale kanam ba ñu nekk une force économique boo xamante ne lépp lu Tivaouane soxla dinañ ci taxaw ngir Tivaouane mën a jëm kanam incha allah. waaw ñu gis ne yow daanaka ci weeru koor gi nga xamante ne duggoon nañ ci ñaan yàlla génn ci alhamdulilah rabbil alamin nga am liggéey bu am solo boo xamante ne yaa ngi ko doon def ci li nga xamante ne mooy Malikia ñu lay jaajëfal bu baax a baax ndax lépp rek diine la lépp loo xamante ne liggéeyal suñu borom la rek ëllëg yow ma xiyaama suñu borom dina la fay ak suñu maam goo xamante ne Seydi Hadji Malick radiyallahu taala dañ lay jaajëfal bu baax a baax a baax mbokku téléspectateurs yi tey gis ngeen ni ki ma taxawal ne Malikia Kabir TV daanaka ñëpp benn lañu macha allah ndax ñun ñëpp ay jabootu Seydi Hadji Malick lañu radiyallahu taala waaye nag duma leen wax yéen waa mbokku Kabir TV ndax am na koo xamante ne surprise la di soppee Mouhamed Kabir Sène mooy ki nga xamante ne Cheikh Tidiane Mbaye mi ngi nii tax ñi Mbaye nuyu Kabir Sène bu baax a baax woo na ma ci koor gi encouragé ma félicité ma ci donc loolu mbaax a ko waral dama toog rek mu yëkk téléphone am woo ma depuis États-Unis wax lu baax wax lu rafet loolu sant yàlla maa ngi koy ñaanal yàlla moom it di wax ne ñun liggéeyam la ñuy continuer nii parce que li ñuy def nii yëpp moom moo ko tàmbali woon donc liggéeyam la ñuy continuer bu ko gisee tamit di ko rafet loolu ñàkk ki ñaanam ak mbaaxam la yàlla fay ko Cheikh Ahmed Tidiane nag moom sama xarit Ahmed Tidiane a ngi ni waaw gis nga dañ koy bàyyi Seydou Nourou mu yëkkati fii rek ndax soppee Mouhamed Kabir Sène la macha allah Cheikh Ahmed Tidiane maa ngi lay nuyu bu baax تنال الذي تبغي من الفتح واليسر به فاجعل يا عبد ما دمت قادرا فمدح رسول الله من أعظم الزخر به نال ما نال رجال مراتبا من الملك العلام جلد عن الحسر شل حاجة بايس مالكنا فمرح رسول الله أحمد عدتي
mahabbatuhu fi lqalbi kan naqsi fi saxri tabarakallahu macha allahu Adja ñu gàttal ko ndax macha allah fii nga xam ne fii la ñu nekk nii di grande mosquée xasida bii nu yëkkati muy waxasil dawaaman mënoon nañ ko way ba ca salaatu ba waaye ci fii nu taxaw ak liggéey bi nekk ci sunu gannaaw macha allah imam ratib alxaaji Moussa Samb woote fi liggéey bu rëy bi nga xamante si du lu ñu sos dan koo sof ndax lu baax lu nit jóg di ko def tabaarakallaahu muy lu baax ka koy def tabaarakallaahu roy na ca ña ko sos moom dafa ñëw sof nag bu nuroog sos tabaarakallaahu day matale di ñaan képp koo xamante si jël nga sa dërëm sa ñaar téeméer yi nu wax ni moom la ñuy laaj lu ko commencé ñaar téeméer ba jëm milliard ku ci def sa alal ci jumaa ji nga xamante ni si di jumaa maam Cheikh Sidil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ba ci média yi koy médiatiser tabaarakallaahu yàlla na la yàlla fay rawati nag sunu média bopp muy Kabir TV fu ne introsé nañ ñu fu ne invité nañ ñu ku ne woo nañu waaye Kabir TV bi dafay sunu télé bopp ndax ki nga xamante ne si moom la yàlla dogal muy PDG bi di Mouhamed Kabir Sène yàlla na yàlla doole guddal fanam muy sunu frère di sunu xarit di sunu kóllëre di sunu soppe lool cofeel weesuwul mu am doom tudde ko Abdou Aziz Mbaye tabaarakallaahu asukan mi ko jur ak Jaal Moussa Ale Mbaye mi ma jur ñoo bokk ndey ak baay kon su tuddee Abdou Aziz doom Kabir tabaarakallaahu surtout maam Moussa Ale la muy ku baax di ko yiw di koo xamante ni si li ma xaw a gën a naqari ci ma tudd mooy dama koo namm rek dama koo namm Cheikh Tidiane dafa mel ni tey sànq biñ fi ñëwee rek imaamu raati bi ndax firndeel na loolu wax na ko yóbbante na ma ay yóbbante ne naa wax Kabir mu ñëw ci jumaa ji nga xamante ne mooy jumaay Seydi Hadji Malick bi ñëw fi woy bi nga xamante ne mooy jaamu mooy woy boromam jaamu ngi jaamu ma ngay woy boromam incha allah ñoo ngi koy ñaanal yàlla mi koy yóbbu ci jàmm la muy doxal ci jàmm ba fa mu nekk fa la yàlla dogalee mu ubbi Kabir TV gii yàlla na ko yàlla indiwaat ba Kabir TV gii nekk télé bu siiw bu yëkkati ko ci kaw comme télé yi ci dëkk bi yëpp yàlla na ko yàlla defal yàlla na ko yàlla indi ci jàmm suy ñëw mu ñëw ak sago suy ñëw mu ñëw ak teey suy ñëw mu ñëw ak dal suy ñëw mu ñëw fekk fii teraanga indaale teraanga te teraanga weesuwul li ko yàlla terale muy tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah ñoo ngi koy xaar ci kàttanu yàlla jumaa ji nag yàlla nu yàlla may ñu julli ci ay at yu bare Adja maa ngi lay wax léegi jumaa ji ku yàlla narta fay du liggéeyloo tabaarakallaahu moo tax Serigne Haali Touré ba muy woy xasidaam ba ci wolofal ci tiijaan bi dafa wax ci biir bul toqi bul yoqi kuy wut yàlla soo sawarul saf am ko wóorul te doo roy maam Cheikh Sidi Ahmed Tijani Chérif rek moo tax jumaa ji kenn rek mënoon naa ñëw volonté wu jaay alalam gépp booleeg lam mu yor ak lépp ni maa koy tabax comme ni ngay tabaxee sa kër waaye maam Cheikh Sidi Hadji Malick mi fondé jumaa ji ku nekk jaar fi am yéene ñu mottali yéene ye ñu koy naal di ko mottali ba yàlla dogal mu tegu ci loxo xalifatul aam li taifati tijani ayyadahullah wa nasr raaw sunu nijaay sunu baay sunu maam Cheikh Sidi Aboubacar Sy Mansour ñu koy ñaanal moom ci boppam yàlla na dund ñu ànd ak moom di dund mu ubbi jumaa ji ñu julli di dund di ci julli ay at yu bari yàlla rek lañ koy ñaan yàlla na ko yàlla may bi ci desit Adja jumaa ji comme ni ma la waxee dërëm yi ñuy laaj ñaar dërëm yi ñuy laaj ñaar téeméer yi ñuy laaj million danoo bëgg nga da jumaa ji dëgg la jumaa ji jumaa la waaye du n'importe quel jumaa de du n'importe quel jumaa danoo bëgg ëllëg si biir sunuy sëtaat kenn ku ci nekk xam ni jumaa ji la ci ki ko fondement waxoon ni bëgg naa kenn ku ci nekk def ci sa dërëm jooju lañu bëgg ñëpp am barke moo tax du tiijaan yi rek ku bëgg yiw
ku bëgg yéene ku bëgg mbaax ku bëgg texe àdduna ak alaaxira jëlal sa fukki dërëm dugal ci jumaa ji loolu lañ ci soxla waaye tiijaan yaa ngay laaj ak day bës du loolu de wallahi danoo bëggal ñëpp yiw xam nga lu tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw li yasmut képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm bis pénc da ngay wax yiw wala nga noppi moo tax Cheikh Sidi Aboubacar Sy Mansour slogan ak temu gàmm mu bëgg ñu continuer ko muy waqulu li naasi xusnan di wax nit ñi njëkk nit daa war a wax lu baax di def lu baax yéene sa bopp yéene sa moroom jullit li nga yéene sa bopp sallallahu alayhi wa sallam dellu ni laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen seen ngëm yàlla wérul lu dul la mu bëggal boppam la bëggal moroomu jullitam Sidi Hadji Malick bëggal ñëpp saadatu daarayni moo tax mu ne kon du ma ci yam man kese ñëpp laa ci ubbil ku nekk sa dërëm nga def ci macha allah gémmiñ yi nu yàlla sarax yàlla bëgg sunu gémmiñ yi ñu ciy wax mbaax moo tax yàlla daa jël làmmiñ miy wax dugal ca biir a biir jël ay siiñ tabaarakallaa fondement we ko jël ay bëñ ñage ko siiñ mi jël tuñ ub kon gémmiñ buy génn di wax làmmiñ ma ca biir di wax war naa wax lu baax kon yàlla na nu yàlla dolli sutura yàlla dolli teraanga